Yo, gang, Dala Champion Label Nigga, aka Kosi Talboy from Barney. My news émission Mat Me Video, prêt pour def le dope, mon nigga, gang. Zoo Champion Label, donc j'ai un petit tour déjà. Tourbi, Zoo, c'est mon tour. Dala comme dollar, champion, Label, my Label. Ok, depuis quand tu commences? J'ai commencé ma carrière depuis 2018-2019. Nouveau, xamantene 2018 ya ngone fo waaw ma ngi don fo di ci ay sound quelques sons rek mais moy lolu après buñ duggé ci lañ xamné ñoo mën gaay quoi yo donc tay dañ la fekk fi moy ce studio moy Ace Music yo da nga signé wala da ngay job ak gaay non même pas signé ñu ci ben label dañu job ak gaay ni job nice ak après linké daw quoi moy lolu donc zoo apart rap bi lan lay def zoo apart rap formation électricité lay def isa ay amna sama BEP moy lolou nek ci nañu nga def ay djego ci émission yu melni ay hip-hop film waaw job lu beuri rek mais avant fof nañu top procédure quoi gis nañu gëné ben clip tuddu dafa fess ñu mi ngi touru wa deug ci tankal ga ñep est-ce que ñu né wa boy bi lan lay indi quoi ak grand boubou yi affaire non deugit faut inspirer clip bi son lu tax rek son wa bañ koy door bobu non fekk na tafa mbeur mom moko don door quoi voilà mom mo créer expression bob da fess légui après c'est lañu gagner ben concours bo xamantene ñi ñoko dooron wa Ace Music ak wa sen lyrics yoy non ñom ñoko dooron après si la ko gagner bi mako gagner si la ñew fi ni après ñu bolema ak ki Kendrick ak Pablo Ibit aussi ñom ñoo bolé ñom ñoo défar bi après ñu def son bi cool quoi moy lolu yeah non Kendrick moko job Kendrick picture gis nañu yow ñam nga concours yi quoi té da nga am ben facilité de freestyle improv ma gis na lolu quoi yeah non la démé lolu ñëmé liggéey rek ñëmé liggéey hip hop feeling sama ci sama ben grand mom mo fa yobbon quoi yeah waaw dama ñëw mu né ma ñu dem bon niveau parce que man instant bi genn na quoi si demi finale bi la genné wa lutax continuer instant bi ñom luma ci xam da nga di xaar quoi ñu waat non man genn na instant bi da nga éliminer wa donc yaay wajal projet waaw lan moy prochaine étape quoi da ngay envoyer ay single wala da ngay genn projet mom ñoo ngi ci kawam amna ay clip vidéo amna ay single waaw soxor na dal xamna man mënuma la wax album mënuma la wax mystère lu quoi mais ça bouge ok donc ci hip hop feeling yagu non dajal quoi les expliquer ñu quoi num fa démé won c'était difficile lan mo la manqué pour nous éliminer ou waaw deugit waaw hip hop feeling mom émission bu cool quoi di ziarat gaay mu fa bay ak ñi mu fa fékon ñep moy lool non waaw hip hop feeling mom mësul yomb da ngay ñew tay ji waaw da ngay door moy lool ngay dajé ño xamantene ni waaw kenn mënu fa sa morom parce que fofu non ñepp am talent wax fa deug yalla ñu ngi doon ñew di door di sagasi di dem dajena ak Khalil mako nox muñu bi dajena ak Sori l'officiel nox ko muñu bi waaw ñom ñepp mën ma leen éliminer ba paré gën leen pan dax leen sawla gën leen téréde jaskana dajenañ mom momo éliminer dajena tamit ak Bilem Pro ma gagné ko waaw ma gagné ko après deuxième bi mom mu gagné mom aussi moy lolou non waaw aller retour la won quoi moy lolou waxe da nga nox gaay dafa melni yow am nga lu personnel lo dund ak boy quoi lutax waaw non dama len mën rek man mom suma mené kenn mom duma lay yeureum da nga ñew ak arñu quoi da nga ñew pour dama ñew rek door len goor mom du yeureum goor te bo yeureume yenen goor ñi rek moy lolou genne ben genre freestyle waaw non la démé parce que bobu nonu clash la quoi lolou mom du pic du dara clash la lamo waral clash bi bëgg waaw ñëmé lu metti rek parce que man mom bëgguma dara muy yomb wala bo comme genre yoyu non chaque jour nay metti ay morom lañ ñun ñëpp non la démé rabbi badal la tay da ngay nox suba ñun nox la mais bo nekké du dof lu gaay noxat la est ce boy tonto mel boy ñom ñoo xam parce que man mom li taxone ma clash exemple bi ni nice quoi parce que clashuma amna ci ay retour amna ci ay affaire yu bari moy lol non tabu jotate ñu defata ci dañ koy xëpaat légui lan moy actualité bu toujours lan ngay wajal li ni dans avant corps yi bëgg nañ def lu ay bëgg nañ génné ben vidéo en bala dara la xew mo wax fa deug yalla wa ben clip
Non, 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 du drill ak drill mom gagne dafa xawa yomb quoi parce que dafa aré quoi ak olof trop boy xol moy lol non motax gaay yu bari duñ def ay variations ci genre ay dafes ay amna ci ay genre son yu bari yo xamantene ni moy lol du drill ya ma gëna xam wa amna yenen ci sa tour artiste lutax nga fessel legu bi quoi da wone sa origine wala wa yeah non la démé non la démé origine bi la parce que boy bi lebu la mom wax fa deug yalla deuk deuk lebu ya magé magul lebu ñoo ci rappeur lebu instant king lebu moy tam tamane king lebu ah bu neegul man kumuy don dé bopom king lebu amna benen boy bu nek yof gmj papa prix bay sama mbok yi way bay sama mbok yi déjà est ce que da ngay déglu gay ce grand wa wa sama mbok yi dama len di déglu mom wax fa deug yalla may déglu lewu yi dé ay kan mo le ki ban son nga déglu wala ban album nga déglu ané wa man fo meuna kaw ah vraiment sumu si sumu waxe deug rek mom wax fa deug yalla mom deep la quoi deep mo la inspiré ouais avant may rap avant may def dara mom mom rek la don deglu wax fa deug yalla danuma deglu ben rappeur sax donc avant deep ancien grand yi da non deglu non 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 man yaguma conserap sax donc yow ngane yow am nga yeneen univers mën nga yenn genre style musical nga meuna def a part trap bi ak yeneen mbalax trap drill way salsa reggaeton lepp amna sa ben vidéo suma nexe ma reggaeton wallah suma nexe ma salsa suma rewantu acc sama ñaari tank mel drill bu saf saf wa mais bar bob amna foko ñikon may wala ci fofu nga fofu kessa la ko may de gaay ñu xaf freestyle dafa melni setan amna deugit mo ngi ñew ci rap rap wolof mo mo raw la nek fofu ci sayfa yi la quoi mais leg mu gene xamna ban message nga ci page Instagram yi partage wa contane ci ñom rek gaay mom ñom ñoy japp ci bagage bu baaxa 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 baax lolu mom rappeur yeb ñoko wara waxa ben instant bo cité rek da ngay joom quoi mais ñom ñep nice donc dama lay poser ñaari question xam dama koy poser rappeur yeb dañuy commencé ci lan mo la gëna neex ci pop galsen ak lan mo la gëna naxal ci pop galsen lan mo ma gëna neex ci hip hop galsen bari na ay talent mom mo la gëna waaw lolu mom ci gëna neex ta pour mu dem ni dina yomb quoi ok lay lu ci gëna soof quoi lu ci gëna naxal lan mo musi gëna naxari ñakul amna lo xamné déranger na la ko ko sañon gaay wa changer lo ndiro quoi ndiro manam wa style bi ci bo xam dañu ndiro quoi ñom ñepp ndiro li ñuy def boy xol ñen ñi kessé ñoo ci wala dawal fas bi fas ñom ñepp fas wala ben fas bu wex lañ jor ñom ñu bëgg ci yegg day metti yow am nga différence yow par rapport ak gaay way dawaluma fas sax auto la yar auto ga yow non la démé mu ngi baax li vidéo présentation la yeah ñaakul dañuy xaar bëgg génné sa projet ñu def équation de mat non la démé non la démé bo amé koy big up ak koy remercier ak ce mot de la fin ak ce réseaux sociaux yépp mo joxé yeah non la démé big up sama gaay yépp avant tout sama gaay may andal anytime moy lool non gaay yu ñom ñoy lepp duma ci dara yaa sama Instagram ma info ma YouTube Facebook Snapchat Twitter waaw fep TikTok zouda le champing lew rek boko bindé lepp ay taw non la démé gang gang donc ñu dem ci bir nga mel ñu ba freestyle pour inédit hein hmm ligé yeah smash ladies and gentlemen poker gista ci geju xass bi la ci surf ma nigga. Yeah, this is how, yeah. Let's get it. Spend around, yeah, yeah, spend around, yeah. J'suis dans les cieux, comme si j'suis pété aux Indes. Mon energy is pop éolienne. Mangi blessé yao, accès mes gains. Est-ce que j'vais pas m'éclater la tête? Gennady n'est que sur mon mind. Click, clack, pew, pew, clink, clink. Book a bling, bling. Oji chair et fuck ce jing, jing. Comme des prophètes que de la green, green. Dans mes billets et ma weed shit. Pull up ak a nyagas, Gennady dream team. Yeah, we going fast. When we running behind cash, cash, cash. Money sur mon poche, je donne.